salaamaaleykum wa rahmatullah ñi nga am mbégte di siyaare mboolem ñi nga xam ni ñoo teew fii ci jotaay bi ñoo ngi fi yaakaar naa ci sura ñu gis kàmm gi nga xamante si nii moo nekk suñu ginnaaw yaakaar naa war nañ leen ko ci image yi mu dem ba loobi jeex tàkk mu jàdd muy kàmm goo xam ni danger yu bari daf cee nekk ci ni ñu ko déggee ci ñi nga xam ne ñoo fi teew wax nañ ni fii courant jaar na fi kàmm la goo xam ni xóot na ci biir jamono ju ne gone mën na ca tàbbi nga xam dañ fi toog di ko surveiller waaye yàgg gi mu yàgg mooy li jaaxal ñëpp ñoo ngi jàkkaaroog sëñ Moustapha Bousso waaye tam ci teewaayu sëñ Moustapha Dioli mi nga xam ni moo jiite reetet gi di Touba Almahrosa reetet ndoxum Touba ak ñi nga xam ñoo fi dëkk tey jii sëñ Jagaloo mi ngi nii moom tam fii la dëkk jàkkaarloo li nga xamante si ne mooy kàmm gu mag gi nga xam lu ne mën na fee xew sëñ Moustapha xam naa bala ma la laaj li may njëkk a fàttali rek mooy lu mel nii moo amoon ci buntu kër sëñ Jili Gànnaar su ma juumul ci wetu kër sëñ Maam Mor xam sa diine kàmm googa am na fa ay weer ñu soog koo defar te laata ñu koy defar reetet dafaa ñëw ñu wax ci ba mu àgg ci sous-préfet ba monsieur le maire ñëpp jàpp ci mu soog a àgg lan moo tax lu mel nii bu amee ci dëkk bi rek ñi ko war a dégg dañ koy dégg ci waxtu dañ ko war a dégg waaye dañ koy seetaan ba ñëpp jug taxaw ñu soog koo defar loolu ñu yëkkati ci ay kàddu ak reetet bi nga xam ne moo fi xew bu ko defee ñu wax danger bi lan la dëgg-dëgg ngir kilifa yi mën koo waajal asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant si Muhammad bi ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di jël nuyoo bi nag ci turu kilifa gi sëñ Moustapha Mbacké mii nga xam moo jiite kuréelu Touba Almahrosa ci reetet jëmmi reetet nag sëñ Muntaxa moo ko tudde reetet li tax mu tudde ko tamit dafa waxoon ne wax gis lu yàqu wax ko tawfeex lay nekk ci ku bëgg a defar waaye dafa mel ni daal ñiñ jox yëf yi ñu war a defar dañuy tàngamlu ndax lii ñu fi ñu taxaw tey ci sura ci Touba ci sura kàmb gii nga xam ne depuis màggalu Sam Fall ga ba léegi mooy bis bi sëñ Muntaxa woote woon muy bis bi sëñ Muntaxa woote woon bis ci kër ba léegi mel nii ñu koy seetaan nii te fii mu bënn nii courant dafay jaar te ay xale yu ndaw mën nañoo tàbb ci kàmb gi lii nag ñu ngi ciy woo sax médecin yi nga xam ne ñooy war wàllu paj mi ndax fii gis nañ ne robinet yi sax mën nañoo jëlaat ndox mi nit ñi di ko utiliser service d'hygiène parce que service d'hygiène kon war nañu ñëw ñoom am nañ ci taxawaay buñ ci war a xool ak sapeur ndax fii tey xale yi tey bu ma fi ñëwee ci bëccëg waa koñ bi nee ñoom ñooy garder ngir dañuy bañ seen njaboot yi tàbbi ci biir te xele kenn mënut waxtu wu ne ngay taxaw ci wetam kon lii moom muy effort ak maaw war nañ cee taxaw bu wóor ndax depuis màggal suñ mun taxaw wootee sikkar ba léegi ngay seetaan lu mel nii ci biir dëkk bi nii nga xam ne boo doxee tuuti àgg ci tali bii nga xam mooy kër Sëñ Abdou Khadir gi wax dëgg yàlla lu ñaaw la tey damaa yaakaar ne lu mel nii ci dëkk bi dañ ko daan yàgg a def di ko yàgg a gis di leen ko wax ñu koy tàngamlu waaye bii moom dafa ëpp tàngamlu ndax li ci mën a am ci ay loraange dafa bëri waxuma la xale bi ci tàbbi waaye nit ñi nga xam ne mën nañ koy naanaat ci robinet yi ndax fii dafa salte ndax ku ne xam ne ay mbalit a ngi fi lu ne nga fi tey courant mi ngi fi mën naa indi masse mën naa indi lu ne kon daal ñi wax ñi nga xam ne ñoo war yor wet googu ñun gis lu yàqu wax ko rek mooñ ci yitteel dëgg la loolu nañ ko sëñ bi digale woon tamit kon ni ko sëñ bi digale woon tamit war nañ cee jéem a góorgóorlu ba nga xam lépp luñ leen wax moo xam ci ndox mi la moo xam te bënn la ak lu mën a doon rek ñoom dañ ko war a def muy tawfeex ci ñoom ndax ku bëgg a defar wax dëgg yàlla bu ñu nee kaay lu yàqoo nga nii da nga ko war a dem defar li ci biir nag nga xam ne dafa mel ne daal ñàkkul lu nekk ci biir wax sax ni mën naa am courant bi waaw mi ngi nii waaw sëñ bi nee na mi ngi ragal courant bi indi fi ay problème ndax ndox ak courant moom ku ne xam ne dégg wuñ te fii mu bënn nii courant dafay jaar courant bu mag a mag muy centre bi muy bi jaar ci suuf mi ngi fi kon lii moom lu mat a defar la ñiy wax ñi nga xam daal di ko yëgal monsieur le maire ginnaaw dëkk bi it moom la ko sëriñ bi dénk doonte ndox mi moom xëy na jàpp bi ñu ci jàpp am na ci wàll waaw ndax am na ci wàll ndax dëkkuwaayu nit ñi la am nga ci wàll te mi ngi dugg ci kër yi ñu jàkkaar lool borom kër gi nañ fi ne dafa jël am machine di mang ndox mi muy génn te xam nga loolu métti la kon daal koñ bii di sura lii fi nekk nii warut am ñaari fan warut am ñetti fan dañoo war a ñëw saafara ko ci daar neeñ nag ñëwoon nañ fi bi ñu fi ñëween ñoo ko yokk ndax bën bi toll toon nii loolu lañ nemmeekoon fële ca wetu jumaa ji wetu ko sëñ Mor xam sa diine ba fa yàq woon lu ndaw la woon ñoom ñi ko war a defar bi ñu ñëwee xëy na dañoo bëggoon a defar far mu yokk loolu moom lañ ne bii tamit lu mel noonu moo lañ ci dal ndax dañoo ñëw di ko defar si far mu yokk waaye damaa yaakaar boo ñëwee gis mbir di ko defar mu yokk da ngaa war a yokk say matériel ñëw fexe defar loolu waaye dem kenn gistu la tey bu ma ñëwee li nga xam ne nemmeeku nañ ko nag ci foofu lépp loo xam ne war nañ ko def ñoom
mu laaj dégager matériel bu bari war a génne am koom loolu rek lu ñuy négocier lay doon lu ñuy bàyyi noonu lu ñuy mel ni ko ñàkkal fayda la ndax day mel ni génn am koom dëgg-dëgg moom loolu bokku seen mbir waaye xam nga loolu it man mun maa xam lu mu doon ndax maawu bërigo boo fi gis mu bula ci dëkk bi ñoom ñoo koy jaay bërigo bu nekk 4000 francs lañ koy solalal nit ñi kon bu ñu mënee jàmbat ndox ñàkkub xaalis man loolu moom mun ma ko gëm ak taalibe yi nga xam ñu ngi ciy jàpp loolu moom mun maa gëm loolu jàddal barkeelu yi foo toll yaa ngi koy gis ci dëkk bi lu mel noonu nag ñu bëgg a wane naan dañoo ñàkk ay moyens loolu moom dëkk bi mënuñ ko gëm forage bii ci université bi depuis mën neeg léegi ndox mu neex mu fa génn dañ ko jaay boobu ne ma ko ñu musta paan déclaré paan kon dafa mel ne ñoom forage bi nga xam ne ñu ngi ciy gis njëriñ forage boobu ñoom du paan musuma dégg mu paan kon damaa yaakaar ni mën a ñàkk paane forage yi ci des nga xam nit ñi taalibe Sëriñ Tuubaa ñooy ci jëriñu war na leen ñor gu mel noonu ba lépp lu ciy paanit ñu am ci taxawaay waaye da ngay paan day paan nga leen di wax ñu leen di ngay tangamlu mel na ñun li ñuy def ñun dañ ci am ndigal lii tax ñu bàyyi ko nag mooy Sëriñ Muntaxa waar ñu nañu ndigal lañ leen joxoon la ma leen joxoon teg leen ko suuf waaye loolu lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu lu ko ëpp ndax ndigal lañ ci am jërëjëf dafa mel ni sëñ bi moom comme fii la nekk taxawal nii lépp fekk na ko fi bu ko defee mu yëkkati ay kàddu yu gàtt rek incha allah bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. waaw léegi sa problème rek moom ñàkk xale rek moom boo jaaree mbedd bii nii ndox mi fi ne nii mi ngi àgg kër Moustapha Bintaloo loolu te mbedd bii léegi su waxaab su xaar yi guddi gi dafay doxal ak su mbas dafay doxantu man laa ñaan jëbi Sëñ Tuubaa ñun bu ñu ñëwee fii ñun aja lépp ñu na ko jox ñun ñi man am bis maa fa jaayante ñeent junni maa ñeent téeméer ma du koñ soo ma duggee benn koñ kër gu ne jox ma xaalis bari ndekete lu baax nga bëgg te fii sans place bi bee te maa bas ma lépp kon nañ jàpp si ndox mi ndox mi xool na lool ni ko liggéey sax dañ ko bàyyi xel baax ba comme tey bu ñëwoon tey nii duñ njëkk dugg day di ndox ma son bit ñu jox pexe war naa ko démb na bu subaa dina ab ma si toise car ab machine loolu ab machine wala njaaxa fi nii ñu am na machine yi bu ñu àllen ko kon ndim la koñ bi mbedd bi ay mag ndox mi bëgg dee lii mag daana fi bëgg dee soxna jaar bu sulaay bi ba seggaane mooy yaayam ba siir la maire ba mu jaay di ñibbi bagage daa daan si ndox maa ko yëkkati kon mbedd bi mbedd mag la mbedd bi ku julli ba jëm mbàqee fii la jaar ba ree ba tëli ba dem mbàqee mbedd mag la mbedd 30 mag la chaque jour bu nekk bu saa am di oto yi di jaar suñu seex ndigal mu saa jaar fii kon nañ di si ndox mii poste courant bii dañuy wax ni daf fii nii courant bu mag def courant bu mag moo si nekk te Tuubaa bii ni su courant bi nekk ñaari ay pële moo toj ay pële moo toj koñ bi ban na kër yoo xam ne léegi man ñaari weer kër gi gis yaa ngi gis bureau yaa ngi kër gi dëkkandoo la ñu tax xool léegi na gis nii fa ñu di ñaan ndox dañuy dimbali borom kër gi nii miir bee su am la ñu wax sukal mii bi ay mbokk yëpp dañoo génn soxna femme la sonn na lool kon nañu dimbali si ndox mii jërëjëf man ma koy sëñ bi tey daa so daa ñuy camara quoi jërëjëf waaw yàlla dafa jàmm jërëjëf am nañ mbégte bu baax a baax lii mooy li nga xam ne jële woon nañ ko fii ci Soura yaakaar naa kilifa yi buñ ko déggee duñu xaar dem jëli ko yaakaar naa mu nga ko xëy na soxna yi bu keekee kenn mën naa agsi ñu jël ko yëf yi moom liggéeyal Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Muntaxaa nee na gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax du dara taw féex la ci ñi bëgg a defar soxna si yow fi ngeen dëkk ak xale yi ak kàmb gi lan ngeen ci lan nga ci mën a wax waaw ñun liñ fi wax ak kàmb gi dañoo tiit ñun ndax dañoo yor ay doom barki démb rek sama doom xaw tuuti ñu ba ma ko fii te bu fi duggoon maa détaal ndax tout tànk la fii nii ngay xool nii xoolal da ngay xool ruq bi xool ruq bi xoolaat fii xoolal kenn ngay séenee moom la kii doon wax sànq ne këram ab machine lañ fa teg boo jàddee nii ndox maa nga fay dugg nga defaat nii ndox maa nga fay dugg kon ndox mi ñun sonal nañu te ñun li ñuy bëgg mooy ñun Soura dañ koo seetaan Soura moom dañ koo seetaan lu fi mën di am tamit nii lañ koy négocier ba ci waa Soura nag ci boppam doomi Soura ngi dañuy yuuxoo est-ce que ñoom nag tamit waruñoo ñëw taxaw nag dañoo yuuxoo ba sonn amuñu wallu mukk ab député ngi fii wante dara sauf que nii koñ bi am na député am na député wante dara jëriñu ñu tous la ñu jëriñu gis nga sunu ndox mi ngi nii chaque jour nelawuñ guddi nelawuñ bëccëg ndax dañoo am i doom dëgg la dégg nga ban député moo fi dëkk Abdoulahat Seck Abdoulahat Seck Sadaga ñoo ngi lay woo attends Abdoulahat Seck Sadaga lii sa koñ la ñun nag politique guñ Touba Almarosa reeteet ndoxum Touba waa ndox mi la ñuy waxal waaye jàpp nañ ni lii nag bu amee ci koñ bi nag jàpp nañ ni war nga cee mën a taxaw
au moins lu mu néew monsieur le maire yow la ñu dénk dëkk bi sëñ bi dénk la ko jàpp naa ne lu mel nii boo ko gisee waroo tëdd ci bilal te defoo ci ay yitte ofoor maaw lii seen waru gara yéen a ko war a def lii ñu fiy def nii sax yéen da ngeen noo waroon a fay noonu kon nag jàpp nañ ni war ngeen a ñëw man koo def te ne mu gën a gaawee ngir koñ bi mën a am jàmm ngeen am jàmm ñëpp am jàmm jaa ngeen jëf waa reeteet la woon ñu ñëwoon fii ci Touba Soura ngir liggéey suñ Touba bi nga xam ne ànd nañ ko muy Touba Almarosa reeteet ndoxum Touba jërë ngeen jëf